assalamu alaikum mbokki senegal mbokki aduna mbokki petit cote way rawti na mbokki nga faru tay nak ma ngi ñew fo xamna ni sama fier la depuis dama fi ñew dama ci am fierté bu baax muy cité jamagne keur passane yakarna kep ko yewo nga faru so déggé cité jamagne sa xel day dem ci keur mer keur passane ñu koy ñaanal yalla xaaré ko aljana yu gëna kawé way sa xel tam dina dem ci suñu yaay mama juma cissé ñu fekk ko ci keur gi tay diko nuy diko ziar waye tay ñu ngi toga ki nga xamna ni moy imam pap sané nek ci keur gi ma sha Allah di magu xalé nek ak keneen ko xamna ni moy suñu grand tafa mom tamit di imam nek ci keur gi waye ñu ngi fekk tamit ki nga xam moy modou sané fekk nañ ko fi ak vieux ak wa keur gi grand na nga def waaw man de ma ngi sante yalla bax ma ngi sante baxa bax alhamdullilah waaw tay nak dañ leen sét ci ci li nga xamne ni moy tabaski ma sha Allah muy dox mbokk ñaan dewenal tay nak ñu tanal leen suñu bop ñew set ci leen ma sha Allah mu bëgg nak lu ñu jaar no wa lo rafet na lool mom rafet na dañ koy rafet lu lool parce que ay nit mom buñu dëkke mom amuñu leen lu dul ap fête bu tonne tabaski te muy fête julit entrema nak ñu dëkk nak boole ci donc set ci ñu dinañu neex lool lool mom am lañ ci mbekté bu baaxa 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 baax di ñaan yokkaté rek nak waaw lool dal mom xamna bëgg nañ lool inshallah pap naka julli wa alhamdullilah alhamdullilah sante yalla baax la fait que féké nañ ko ci jamm daw am nañu ko féké london ñom nekku ñu fi donc ñun ñi ko féké ren sante yalla ak nu situation yi tédé rek dañuy def lu dul sante suñu borom subhanahu wa ta'ala yow kañu julli waaw man nak mercredi la julli waaw mercredi la julli mais alhamdullilah sante yalla dal naka julli bi neex waaw alhamdullilah ma sha Allah dans l'ensemble sante yalla bax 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 waaw sante yalla bax bax alhamdullilah di sante njabot yep nak vraiment waaw ma sha Allah waaw koku moy suñu grand pape mom la doon waxal non yakar na yeen koy deg waaw ki ci sama nek sama yott moy suñu grand tafa mom tamit di rakku pape di imam fi ci jakk ji waaw tafa na nga def waaw may sant bu baax di len nuyu bu baax di dello cant bi di wax ne assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha Allah mu ngi nonu grand tafa no dundé julli bi waaw sant yalla bu baax di ñaan yalla rek yalla meññu téwal di len lañ ko doon ñaan daw defal nañ ko moy may nañ ñu fekk ren té ñi ngi talal loxoy li ko ñaanal mayat ñu fekk deul comme ni ko pa waxe nak amna ñu fi nekkon ak ñin té yalla mayu len pour ñu mëna fekk ji li rendi ñin ñi fi def aussi du mbax wala du njambarte mo tax ñu nekk fi way ci ciobare borom bi la rek ñom ñu dem ñin ñi def ci ñaan ñi dem yalla yalla déggalante yaram len ñi ñu dessé gum fi yalla yalla samul bu baax ma ñu fann guddu ak wër gëram waaw ma ngi toga ki nga xamné ni moy Mustapha en tant que imam lan ngay wax jeunesse bi en tant que imam lan ban message ngay sa lancer jeunesse waaw message may lancer jeunesse diko lancer sama bop ma ñu déllu wat ci njangal yalla sallallahu alayhi wasallam ñin am nañ benn référence lañ am ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom lañ yalla roylo mom lañ yalla jox ni yermende ni kaddu bo xamne dafa ñaan jibi bi mu bayyi fi ñaar nak ñaari wara fi tek ni alquran ak sunna bon suñu delawate ci sunna rek jibi bi ni mo wara mëna def ba dundal yewen lolu yaronte bi jangalal nako bindu nako bayyi ko fi bon suñu tanko ci sunna rek suñu doon dina mëna yewen fi te su ëllëgé aussi dina yewen Sénégal dafa am aada boo xamante moom lañ doon suñu maam yi ni yar ak teggi na kerta loolu xam naa ni manqué na ci jamono bi ñu nekk ni ci réew mi bu baax a baax a baax il faut ñu delluwaat ci njàngale mag ñi il faut ñu delluwaat ci ñi nga xamante ni moom lañ yonente bi bàyyi mi alxuraan ak sunna ci sëkkoo rek dañ mën a defar adduna ak alaxira machallah comme doon waxal nag mooy suñu xarit di Mustapha Sané di imam dégg ngeen kàddu yi am na solo ma delluwaat ci sama grand pape Sané pape tamit dama lay laaj rek nan ngay waxal jeunesse ndax yow gis naa ne jege nga jeune yi di xaritu jeune yi
di waxtaan ak ñom tay ban conseil nga leen di jox waaw man de tay suma doon jox conseil ci ñu damay wax ne ci sama bop la koy ñëpp def man ak jeune yi ñoo bokk génération ñoo bokk génération mais alhamdullilah amna ci yenn mbir yo xamantene ñu nak ñom ñoko bokk mais amna mbir yo xamantene dañ leen fi ñaax parce que ala kulli alin xalé mom nek xalé du dée tamit nga xam fan ngay tek sa tank da parce que aduna bi dafa yagul dara donc ñun ñi ñëpp ko ci gis rek moy kané bëgg baax rek la lay lay yott muy diko xam ak ko xamul ku ne moy jeun dal nek ci dox ko ba génn ci dafa jafaj mbaxu suñu borom rek mo la fi dimbalé mais ak lu mëna am rek di bayyi sa xel kané yow mi ndaw nga mais julit nga te julit mom liko war rek moy mom mu jema xam lan mo lal ko diiné sante ak lan la ko diiné téré donc buñu saxé ci lool rek inshallah rabbi rer bi dina mëna ginnilu ko ak jeune yi te man gis na ni jeune yi mom alhamdullah ma sha Allah ci walu jaamu yalla ñu ngi gor gorlu le maximum li ñu mën légui li ci war moy kané di leen ñaanal yalla yalla djubal ma djubal képp ko xamné jeune nga té bëgg téggu ci yoonu siratul mustaqim yalla téggu ci yoonu siratul mustaqim dans l'ensemble dal mom vraiment alhamdullilah ma sha Allah di ñaan yalla dal yokuté rek wa di ñaan yokuté bu rek comme ni ngeen ko waxé rek di ñaan yalla yokuté yenn yalla defal ñu yokku defal ñu jamm fi ci Sénégal wa imam la ngay taggo waaw limay taggo dama leen di gërëm ci déplacement bi nga xamanteni mom ngeen def ba ñëw fi ta xamna yow mi yow ci kër yi nga bokk yow waaw ñin at yow ben la dara wutul te it ku jappu got aussi wala ku jappu ko am couleur na la jappu ko yow ko am couleur nga fierté nga ci ngappalu nit ko oyof nga li ñuy xol li ñuy soxla ci julit mi oyof and modeste yalla def nako ci yow jonne bi ngay daj yépp moy bëggal wa nga fal waaw yalla def na lo xamanteni ci yow nak ñin ñëpp won nañ mëna jàngé lool ci yow moy sa génn sax di daw tu tanki sax ñoo lay ñëk rañé waaw bon loolu li la ko may moy modess dañ lay ñaanal yalla nak yoon yi nga tan ba nekk ci yalla yalla defal lu gën ci yoon yi ñin mom fierté lañ fierté nga ci ñin man mom dama la jaxal comme frère bu de sang ñaan yalla yalla defal la fannu wudd ma la wërgeeram ak mujju rafet ak équipe bi nga xamanteni mom nga and ak ñew fi ci kër gi télé bi yalla yalla gën ko yok yalla yalla gën ko yok buñ aduna bi yépp dégg ko ci barke yoonte bi sallallahu alayhi wasallam limay tagoto nak diko ñaax sama bokk diko ñaax sama amdu jamm moy ñi delu wat rek ne xamna ñun ay jaamu yalla lañ julit nak momul bopam julit dañ ko teunk yalla daf ñi indi sharia ne yoon wi mo ngeen wara teggu pour ci ëllëgé seen dund mëna yewen fofu dina yewen fi ñi nekk ni dina yewen fe ñi jëm ëllëk aduna jaar jaar la rek so xolé tay ji mag ñi fi nekkon tay ji sos nga poru nekkutuñ fi seeni dom nekkutuñ fi seeni setat ñoo fi nekk té ñi dañ fi juré bay fi suñu dom ak suñu set ba nañ fa nañ fexé ba irité bi nga xamanteni mom lañ fekkon ci magni ba jël ko ci seen loxo nañ fexé ba sam ko ba rafetal ko ba su ëllëgé suñu dem aussi ñu mën ko bay ak suñu njabot nga xamanteni da nekk lu rafet ba ñu fexé na xam dëkk bi suñu dëkk la réew mi suñu réew la ñun ñoko wara defal kenn waru ko defal ko duñ ñen réew na mënuñ ko defal ci ñaak kersa ak ñaak worma nañ déllu wat ci ñangal yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam moy ni jangale xam xam ak yar ak teggine lolou la suñu ko defé inshallah suñu dunduna yeen ñu ngi ñënd gërëm bu baax di gërëm wa ngapuru di nuyu suñu maire Mamadou Mbeng di ko ñaanal fannu gudde wër di nga ñaanal aussi ni mu yéene ci dëkk bi suñu baax yalla yalla yombal ko bu mu mën fa egg di ñaan aussi suñu papa suñu imam Ratib suñu serigne Alhaj Mamadou Lo di ko ñaanal fannu gudde ak wër gërëm yalla yalla sam ko ar ko ñi ni ay doomam lañ ay talibem lañ ñi ñaan yalla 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 tassi barkem lepp li nga xamanteni da moy ndamul islam ñi ñaan yalla yalla defal ko lu kewe ñottam
di nuyu wa ngapru yep di la wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma sha Allah koku moy tafa di imam limuy wax lumu maîtriser la lumu xam la kon tafa yotam ñu lay ñaanal nga gën fi yag yalla bayila suñu kanam ni nga bëgg ya ko xam yalla defal lako yotam suñu titer nga comme ni nga ko waxe rek yow mom dañ lay titero ndax imam bu dal nga imam bu bax nga te ma sha Allah taxu nga nek mak non mais yaangi teggu ci yoon bi kon ñen la yalla yeggali matalel la bayila suñu kanam ñun jeune yi dañ lay titero wa keneen ki nak moy pap pap la ngay taggo wa man de dimay taggo di sante yalla bu bax di julli ci yolante bi sallallahu alayhi wasallam di am mbekté bu reey reey nak c'est parce que tay gi mom deug deug fi yalla li mom mbekté bu reey la c'est parce que yagu ñoo juddu mais yag nañ touti nga paru bu ñu di rêvé ba tok tay gi ñu ñuy tal micro di ñu laaj Singapore lolu lu dundul ndaw c'est parce que du lu ndaw lu mag la lolu rek ap mbekté la mais di sante yalla di ñaan suñu borom yalla na yalla def nga paru nek ville bu maga mag bay ragne ko yep ci aduna voilà njit nak dafa metti ku ñu xass ba tané né yow ya jitu muy ci bép walu bu mu mënti don rek déjà sas bi nga yor dafa metti mais yalla nak mom moy téggé té yalla na yalla téggi lolu mu oyof ci sen kaw muy imam yek chef de quartier yek musulé maire ak lepp képp ko xamna njit nga dal yalla na yalla oyofal njit bi sa kaw ba li nga xamanté mom ngay mbébé Singapore yalla defal lako té mu nek njigtayu dëkk bi yépp mais di sante yalla baax dëkk bi dal mom alhamdullilah comme niko imam waxé rek mo am mag ñu baax ño fi nek té mag ñu baax ño fi nek ba légui sa parce que mag ñu baax ci meññit yoy nak mo waral li yépp jotaay bi tay gi sa parce que mbax mo lalu ci li yépp sa parce que comme niko imam waxé ñun amuñu lenn luddul dal diiné l'islam té diiné l'islam ci bir ngapor gi deug deug fi yalla raflé wu fi ñu ngoy santé yalla baax ci mag ñi nga xamanteni ñoñu tek ci yoonu siratul mustaqim di leen ñaanal yalla amna ño xam nak daw ñu won ak ñom fi tay newuñu fi ñu deddu aduna lool nak suñu ciob rek suñu borom la di ma saw ñepp ko xamanteni am nga sombok bu genn aduna te ren fekkewul tabaski bi yalla jéggal leen seeni bakkar xaar leen aljana yi gëna kawé yi ñun ñi fi dess nak yalla gëna yokku wër bi yokku kantan bi bu mën di leen ñaanal chaque fois loolu lu am solo lool dal lay tagoto di ñaan yalla nga paru yalla na fi jamm sax nga paru lepp lo xamne ay la yalla nako fi yalla jëlé lepp lo xamne luy jubaat lé wa nga paru jënu nga paru yek yep yep dal yalla na yalla def loolu def na tangé ci bir nga paru bu baaxa ba di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala alhamdullilah sante yalla ba content na lool quoi vraiment content nañ fami sané content nañ lool ci sa ñew bi quoi alhamdullilah non ma la gëna content na man fi la foyé tan boy kuma xam xama modou sané muy sama xarit sama doomu ndey ma len koy sédel len wa sénégal len wa ngapolu nit bu modeste nit bu bax bëgg ma ma sha Allah muy yor autom sax day dawal may dawal sama vélo mais bu ma rombé day taxaw té lool bu ko néw xam mu rombu ma dem ma sha Allah kon modou sané ma ngi lay bëggé dila contané bëggon na mu feñ mais mom dafa né na grand yi ñoo kilifa yi feñ loolu amna solo ma sha Allah waaw lolou dama tagotone mais du mu meuna tagoto te wax ji nga wax ni legui day momay permettre pour mo wax yalla sédena lolou dama man dama contane c'est pour lutax dama contane man ma nek mag ci xalé fi mais da fay melne man may rak ci bir kër gi c'est pour lutax lepp lo xamanteni manam man sama waru gar la wala ma war ko def xalé yi taxawé nañ ko donc lolou ab sante yalla baakha baax te lolou nak du lu ndaw c'est parce que ko xamanteni yow ak mom yena bokku génération joxoko mu nan mu jox cër yëkëti jox lako loolu lu reey la donc loolu nga wax ci Modou Sané modeste bobu mo nek ci samay rak yépp nak loolu mom dama len ko gëlé dama néwon duma ko wax mais je suis obligé c'est pas tellement que je suis ému vraiment ma la duggal fo non non je suis très ému franchement c'est pas xalé yi deug deug fi yalla ñu mot rak lañ te ñu joxé cër lañ donc di len ñaanal yalla ñomit aussi yalla na len yalla yagal ci suñu sama kanam ñu man di len gis ba may xam nga sango suuf quoi lool mom lumay ñaan suñu borom la te di ñaan suñu wajur tamit bi nga xam mo deud aduna yalla nako yalla jéggal yërem ko xaar ko aljana sa fa lepp moko liggé nak
quoi franchement koku mom munuñu ko bay bañ bi ñaanal mukk ala kulli ali sa parce que lepp mom la wa di la sante bu baax ya ma interpeller nak si Modou Sané motax ma waxé ni ngeen nga bal ma ak nak bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.